C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp tey la sodi le 25 janvier ñu nekk ci Porokhane màggal gi comme niñ koy dundale rek ci Porokhane ji muy fenn fa nekk ñu ko fay dundal ci njàngoom xasaayit ak bernde ñu ngi nag ci soxna soo xam ne jàmbaari Porokhane borom Pastef koo xam ne ku ko xamuti dégg nga liggéeyam ak jëfam ci màggal gi soxna Amy Sylla tey moom lañu seet si fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. fay bu baax waaw ñu lay fay bu baax sëñ bi la ñu lay fay di fay ay équipe bi nga àndal di ko teg ci loxoy sëñ Jaaxo mi di mboolem waa liggéey bi rek di jaajëfal. waaw koy soxna si comme ni ma ko waxee léegi rek ci tàmbali bi kenn ku ne xam na sa taxawaay ci màggal gi sa doxin te loolu mel ne lu yàggale démb la njëkk tey di ñëw kenn ku ne gis nga doon jàmbaari maam jaara joo xam ne saw doxin kenn ku ne gis na ko ca démb ja ba léegi na ngeen def ak màggal gi ci doxin weeg bernde yeeg liggéey beeg lu mel noonu. xanaa si la di sant yàlla rek di julli ci Seydina Muhammad salaatu wa salaam di sant Serigne Touba ay sant soxna su tedd si ñu indi fii xam ne ni nga ko waxee rek yàgg nañ fee ñëw yàgg koo màggal waaye nun day mel ne at mu ne dañuy door a tàmbali ngir bëgg ko ak am ci moom yéene liggéeyal ko mooy son jotaay bi tey. ñaataat yéen a ngi fi màggal. yaakaar naa am ci fanweeri at ak ñaar ren. waaw fanweeri at ak ñaar ñu ko ci. kon xanaa njëlbeen nga xawoon naa métti lool. boobu boo ñëwee fii doon mën a xool ndax kon dëkk comme fii dara warul dara ak kese ñeenti bor na rek màggalan ci ñeenti at dara warul mbaaram seen gi tax lañ ma daan defar fii maam dañu jënd ay sàkket mbaaral ma ko ma ne ci biir waaye nu koy muñ rek te xam ne soxna si ki ni fekk si daj na lu rax loolu te tey lépp neex na. waaw liggéey bi soxna Diarra Ngom ba tey ay biis ak ay daayira yu bari ñooy jógee Touba ñëw ànd ak yow liggéey bi. waaw daayira yi tubaarkàlla wax dëgg yàlla macha allah ndax fii nga toog ci mbaar mi nga gis lu mat fukki daayira ak juróom ngi fi wax ne kenn bokk ci sa morom bokkuñu fuñ dëkk bokkuñu fuñ jóge noonu lañ wute ay col yi niroo koo gis rek xam ne col gi ci daayira sàngam bokk noonu la ko def waaye nag yëpp bokk wenn tur. daayira yi fasanti ko na fu nekk ci Touba. mais fasanti ko dem ba bitim réew. tey ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci doxin wi ak nañ koy doxalee. ku bëgg a bokk ci liggéey bi. ku ci bëgg bokk amul benn jafe-jafe. teguñu ci kenn sart amul alamaan amul dara liggéey Sëriñ Tuubaa ci bu njëkk ba nañ ko daan defee rek ku bëgg a jébbalu ñu nangul la ko rek nga dem liggéey nekk ci ndigal bàyyi tere noonu lañ doxalee daayira bi. foofu fan la sees bi nekk. sees bi ngi ma Touba Madiyana. waaw kër Sëriñ Murtala seen son yëpp la sees bi nekk. macha allah kon noo ko déggaloo noonu. liggéey baa ngi noonu soxna si daan jàmbaar la joo xam ne kenn ku ne xam na ne Porokhane moom bu egsee kenn ku ne gis na ci aw doxinam ak taxawaayam ak mbooloo mi muy àndal ci liggéey bi nga xam ne kenn ku ne mën na ko seede ci aw doxinam ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag képp koo xam ne yàlla dogal na ne nga bëgg a liggéeyal soxna Diarra rek sees bi Madiyana la nekk boo dégganteeg jëwriñ mi dana la boole ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. soññi ci soxna yi ci roy ci soxna yi fan ak mu liggéey bu toll nii wala ci wàllu suñu mbokk soxna bu ko defee xam naa soxna si da nga soññee ci bokki soxna yi ndax soxna si moom mbooloo mi fi daje tey ak liggéey bi ni mu toll adduna bépp maase wuy si ko dund gi ni mu gàtte ndax koo xam ne wax na ne fanweeri at ak ñett rek ci la dund gi gàtt na ci saayir liggéey fii liggéey bu rëy bii daj àddina kon war nañu am lu ñu jàngate ci moom ci bokki soxna yi. waaw li ci jàngate mooy xam ne suñu borom rek mooy buur mooy foofu lu ko neex rek ma def ko ci ku ko neex ku ko soob te moom yàlla moom soxna see ko soob mu def ci moom lim def ci moom ndax jamono mi liggéey fii booba ndaw la
ci saayir tey nag sës laay ni néew na lool ndax boobu ay waajuram ñu ngi ci fi mel ne naawel daanaka boobu yem ak fii ci wàllu ay fàggute fa kii ni ñu ko xamee léegi jamono ji amutoon waaye bi ko fi kilifaam tegee rek dafa daal di nangu déggal kilifaam ba ko fi indi déggal kilifa gi ko fi yor di muñ nag di muñkat di jàmbaar di gor te bëgg lu baax di ko sàkk fu mu toll ba yàlla may ko li tey kon li ñuy digal soxna yi mooy bul bëggal sa bopp lu ñu la bëggal na la neex te soo ca demee na nga def te yàlla tax waaye bul ne ñàkk pexe ma fi indi ak sama waajur ma fi indi waaye bu doon mën a doom du ma fi ñëw loolu dana xañee liggéey bu rafet dana xañe barke loolu la sa kilifa digal rek defal ndax am na kilifa moom lu mu la digal sa njariñ rek a ne ci kanam tey bu ñu demee ba liggéey bi sotti ñoom bi tëréwu ko kenn ñëpp ngi lekk ñëpp ngi naan ñëpp ngi ci bàqeewul te ba mu liggéey moom doo nga woon tey ñëpp a ci bokk liggéey bi soññu jigéen ñi rek ñu dégg ndigal kilifa yi te bañ a tànnal seen bopp te lu ñu leen tànnal mu doy leen ndax sa kilifa lu mu la tànnal rek moo la gën a xam kon nga wéy ca loola lu baax rek nga ci am soxna si ci ndigal la nekkoon jëfee ndigalu kilifaam nga ko fi indi waaye di jëfee ndigalu kilifaam gi ñu ko fi di muñ lu metti doona su gor nag su ragal yàlla te nangoo jaamu yàlla ubbi bopp di gëm ak yàlla ba mu leer naa ñu suñu borom it ubbil ko lépp fab ko lépp nag jëbba jox ko fayee ko ab liggéey loolu moo ñu indi fii nga xeñtu mbooram di sàkku ci moom barke ak ngërëmam ngir munu mën a jàll waaye di ci soññ sunu njaboot ñun ñëpp fu ci yoru njaboot di soññ sa doom ci loola ak di ko bëggal tam bañ a bëggal boppam lii lépp bëggal ñu bëggal la moo ko indi waaye boo bëggaloon sa bopp du mel nii loolu ñu ci bàyyi xel bu baax ci wàllum jigéen du bëggal boppam ndax bañ ko fi indi dafa waat ne waat naa ne su ma demee dinaa fi indi lu mel ni alxuraan kër wala jant te loole mu waatoon waat ga lëkku ca waat boogee réussir na ca jàll na ca suñu borom dëggal na ko ak waatam ñëpp teg nañ ci bët bari naa nag olof ñëpp ñu ngi jariñ ci liggéey Soxna Jaara te ba mu metti moom donga woon kon loolu jigéen ñi suñ ca jaaraatee la amoon néew ma dana amaat Seexul Xadim dama di ci àdduna waaye dana lu baax dana am. macha allah liggéey bi de xanaa léeg-léeg moom mu xaw a compliqué ci yenn jafe-jafe yi ndax mbooloo ma fasantikoo mi jikko yu wuute yi ak Porokhane it xaw naa diire ndax danañ fi def ñaari fan wala ñett nga bëgg a dajale mbooloo te jikko yi bokkul léeg-léeg du ngeen ci faral di am ay jafe-jafe. loolu de si la ngaari moom xam nga ne xam nga ci dara ndax ab seex nga sama am yëpp sëñ Ba leen seexal waaye xam nga ne mbir mi moom du yomb ndax nii baaram yi toll noonu la nit ñi am nit deri nit ñi melit noonu lañ ñëwtee ñii dañoo xees ñi ñuul ñi gàtt ñi njoor ñi digg doomu waaye jikko yi noonu la mel nag ñi dañuy nitee ñi xaw a nitoo dik ñi naqari deret ñi lewet ñi réew ñi yaru ñi xaw a baax ñi xaw a loolu ñu ci jikko ñi waaye nag li sëriñ bi waxoon rek boo bëggee jiital mbooloo benn yar rek nga yor waaye boo bëggee ko ne nga def ko yaram du sotti. baax na tubaarkàlla soxna si jërëjëf kon soññee yooyu macha allah am na solo kon xam naa kàddu tàggatoo yi rek bu ko defee nga ñaanal. xanaa di santaat yàlla sunu borom rek. ñu fi indi woon daaw 2023 ren mu indiwaat ne 2024 ñaan mu indiwaat ne 2025 ba 6 ba ca kaw a kaw rek. di sant ñu nu àndal liggéey bi xam ne ay jaayantekat yi Sëriñ Tuubaa lañ di bàyyi faali ma am jaara jàpp ci liggéey bi day ba fu mu egg rek ñoo ko fa eggale dinu soññaat sama bopp di leen soññaat di santaat suñu borom bu baax moom mënu indi ren am na ñooñ egsi wuñu am na ñooñ dikkuñu ren des nañ ci yoon am na ñooñu it nekk nañ màggal daa waaye fekkuñu ko ren te nun fekke nañ ko kon dañuy santaat yàlla di waat si waaye di ñaanaat ñëwaat déwén ay déwéni déwén tan bokkaat ta si faaj toog yéen ñun ñëpp kenn bañ a manqué waaw kay jërëjëf kon soxna Amy Sylla jërëjëf ñu ngi lay ñaanal si la suñu borom guddal fan wi yéen liggéey beeg yéen a ji lépp mat bu ko defee mbokk yi ñuy topp leen di dox digee ci beneen jataay comme niñ leen ko baaxoo waxee rek fas nañu yéene daan jàmbaar yi soxna jaara yi nga xam ne ay jëfkat lañ ay jàmbaar lañ yoo xam ne war nañoo wane seenu liggéey ngir ñoom ay exemple lañ ci mbooleem soxna yi roy ci ñoom ci seenu liggéey ak seenu doxin fu ñu ne ci maam jaara ji fas nañu yéene génneel leen ko ànd ak ñoom liggéey bi wan leen seenu doxin ak nani doxee ci seenu njàmbaar ak seenu pëstef kon
ñu jox leen yeneen jàmbaar yoo xam ne rek fas yéene ànd ak moom génne leen ko incha allah. ndongole Aliou Seye Touba Jannatul Mahwa. sëriñ ndongole Aliou Seye Touba Jannatul Mahwa. sëñ Aliou Seye ñu ngi lay siyaare bu baax mel na ne mooy jëwriñ bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne soxna Amy Sylla la ñoo ko nekkal ci liggéey bi di ko ci taxaw naka ngeen def ak màggal gi. naa doo lay sant yàlla rek tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahiim fas yéene ko yëg ci alhamdulilahi rabbil alamin di door suñuy mbir sant yàlla di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sama borom bàyyi ko fi yàggal ko fi te yeggal ay naalam di ko ñaanal si am di Modou Mbène Fall it waaye di ko ñaanal soxna Amy Sylla mi ndongo Serigne Saint bàyyi Fall soxna Jaara sama borom naal yëpp mu yeggale ko ci kanamam lépp ànd ak wér di ñaan jafe-jafe yi mu nekk yëpp sama borom teggi ko dëbb ko kattan li mu naalal Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko ci sagom. yow yaay jëwriñu góor ñi. waaw jëwriñu góor ñi nag Omar Wade la tudd Omar Wade waaye dafa génn waaye nag fu nekk rek mën nañ ko faa nekk ndax ñun ñëpp benn bopp lan. yaay wax ci kàddoom. waaw maay wax ci kàddu Sëriñ Omar Wade. ndax mbaa góor ñi ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi rek. góor ñi waaw ñu ngi góorgóorlu fas yéene topp ci sunu Baye Fall soxna Jaara bii muy soxna Amy Sylla fas yéene topp ci gannaaw lépp lu ñu joxe ñu fas yéene ko dagg loolu daal lañ fas yéene ànd ak moom ba làq ci ngërëmal sëriñ bi ndax jëmm la joo xam ne si riiru te réeru lu duñu màndal jëmm la joo xam ne si fu nu ànd ak moom dañuy wane nëbbu boppam loolu nag nit ku baax te gore doon ko man te doon la ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne si moom lañu liggéey soxna Jaara depuis bi ñu fi dikkee talaata ba léegi dara manqué wut lépp lu war ci doomu aadama mi ngi ko taxawee ak ñi màndal loolu nag pas-pas ak yéene ak bëgg rek waral ndax bu ñu xoolee day xam na ne li ñu fi xiwloo ak lépp loo ñu fi jëfandikoo day rëy sax mënuñoo jëndum xar kon lépp loo xam ne si gis nga fi ci teraanga wala lépp loo xam ne si gis nga fi ci taar na nga jàpp na moom ndongal yi moom moo ko fi def moom soxna Amy Sylla mi moom moo ko fi def loolu daal noo ngi ko ci sant te di ko ci gërëm te ñaan sama borom bàyyil na ko fi la yónent yàlla nu dundoon yàlla na dund la ko sut ci doole Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall loolu daal ban soññe ngay jox si góor ñi nga xam ne war nañoo ñëw ànd ak liggéey bi ndax soxna Jaara moom liggéeyu góor ñi la liggéeyu jigéen ñi la te daa mel ne soxna yi ñoo gën a tawfeex ñoo ëpp tawfeex ci wàllu googu ci ñëw géeg lu mel noonu. xanaa di doolee sant yàlla baax di sant yàlla baax di sant suñu waajuru sell ya di soññi nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci liggéey bi nga xam ne si la nekk nga xam ne daray àdduna nekku ci lépp sëriñ bi rek la koo fi seen muy góor wala muy jigéen rek na la leeral sëriñ bi ko booleeg moom kon maa ngi soññi képp koo xam ne si góor nga comme man tey dégg sama kàddu su ma sayoon nga ñëw ànd ci liggéey bii te xam ne tawfeex Sëriñ Tuubaa doo nga ci nekk ndax lu waaye jàpp lu liggéey Sëriñ Tuubaa loolu neen la te jamono ji ñu nekk liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk liggéey nag jëm fu baax yombul ndax boo ko defee na la leer na noonu yëpp la ñuy daal jóg topp sa gannaaw say bokk ñoo lay jëkk a baax ndax koo fi gis mu am lu baax tey ay bokkam bawoon nañ ko na nga xam ne képp koo xam ne su laxasu nga wuti lu baax say bokk ñoo lay njëkk a baax waaye nga jaayante ngir jëm yàlla mi la tax a jóg ak yónnente bi Sëriñ Tuubaa mi ngi liggéeyal nga xam ne moom ñëwul bor dafa am pay te ku ko liggéeyal mu fay la loolu daal maa ngi koy soññee sama bopp di ko soññee mboolem koo xam ne si góor nga ko man di ñaan sama borom tàbbi la ci biir liggéey bi te boo ci tàbbee nga dajeek tawfeex Sëriñ Tuubaa tam nañ ci yaakaar ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa seedeel na ko naka bu mu ëllëg day lépp lu ma am danaa ko bokk ak yow te loolu dong nag koo fi gis muy dox ngërëm dong lay wut suba ba ngoon waaw góor mënut a passé waaw góor jërëjëf mënut a romb jërëjëf te dégg na ko déggati ko yàlla na ko yàlla mosal ci cat ak balaa akum ndog ak képp koy xaar yàlla na nga xaadi moom soxna Amy Sylla moom Serigne Saint bu ndongo soxna Jaara ñun noo koy ñaanal loolu. baax na jërëjëf. soxna Saxaaba Sylla. soxna Saxaaba Sylla. waaw maay mag ñoom moom mi ak abo. macha allah. xam naa ñoom bokk benn baay. naka ngeen def ak màggal gi. xanaa màggal gi neex rek dama koo ñaanaloon naa ko di nga toog ba di nga dem Porokhane. kuy tànn ko baax ak ku bëgg Sëñ Tuubaa di seen maam Jaara Buso ba yóbba nga jàpp soxna Amy Sylla mi lim ne fawu ci kafu ci te fulam la ko defee fi ne mu ngi ni Tuubaa ba dégg nga muy wax nga xam ne wérut waaye lépp daf ko teg fee ndax soxna Jaara jaral na ko naa ko billaahi bàjjen fekk xam nga lu muy dugg ba soow di nga dem Porokhane dinañ ndékki ci ndékki yee dinañ ci añ te dinañ ci reer insha allahu rabbi di nga dem Porokhane bul tiit dara ndax dafa baax man nag xëy na borom kër mi nga xam ne man moo jur ñoom moomi man maa doon maay taawam waaye sama bàjjen ma teg ko fan toog ma fa kenn nag amul kenn ko xam ne yemal naa ko sama bàjjen bii bëggal ko sama bopp nag mu baax loolu te neex a bëgg kuy bëgg ko baax rek di nga ko bëgg ndax xam naa lu ànd ci caaxaan waxu ci dara lu bokk ci caaxaan rek àndu ci dara xamul loolu sax far laxasaayu rek nag na soxna Jaara naa ko na sa laxasaay gi sa maam Jaara mu ngi lay teetu dina la xool te dina la ji te dina la ganale insha allah lu fa bàyyi lekk lu ne sëñ borom dina ko fël ba këmal xiyaa ba àjjana dinañ ca lekk ci ñam àjjana ya ku fi lekk rek di nga dem àjjana bu soobee yàlla ndax moo ko jar te ku set la te ci fu baax la bokk mënu maa wax nag li ma bëgg a wax la mënu ma koo wax. noo bokkee soxna si nga ne. sama bàjjen la
waaw sama bàjjana. ok baax na kon. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.